ili dama xadul way la la xad dama xadul ñak xadul la tay wa mo tay a bon xulil bi ceb xon fa cho ya ki mate ha mu mo la suñu ñala tegal ala suñu ciaray ñambi ñambi bu xula xulil bi botanche waxuma sa dara waye beutam jeul bi ñala tegal te ooruma la jeul yu xamra fi ñeek nak xamula wan xerna joge ba no fi ñi jeul ho ñi tegal la ma ñak ma ne doko fi lekk ha togal ñu waxtan la do waxtan togal ñu waxtan way ana sa kala ma kala dama ka fatte ci auto wa mani ñu tuñu ak kër ga ñun tamit taw lu ñaan la wax de Waaw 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 wa